بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدى أما بعد mbokk julli di soppe yi ñi ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di am mbégte di dellu si di ànd ak yéen suñu jotaayu koor yi muy keppaaru koor yi ci buntub koor ci téere bi di al-mulakhas al-fiqhi bu al-allaama Salih ibn Fawzan al-Fawzan yàlla na ko yàlla subhanahu wa ta'ala wattu suñu jotaay bi weesu ñu ngi nekkoon ci attey fay koor tey ñu ñëw di ànd ak yéen ci buntu bu bees di li war ki dog ngir magal mbaa feebar nit koo xamante ne ni feebar wala ay atam ñoo magal ci ay at ñoo taxoon ñu dog ci weeru koor ana lan moo leen war kon buntu boobu ci loolu lay wax yaqulu shaykhuna xafidahu llahu taala fi kitaabihi alqayim baabun fi ma yalzamu man aftara li kibarin aw marad cheikh mu ne buntu bi day leeral ana lan moo war ci ki nga xamante ne ni dog na ngir magal wala feebar mu ne inna allaha subhanahu wa taala awjaba sawma ramadan ala almuslimin cheikh mu ne yàlla subhanahu wa taala dafa waral ci jullit ñi ñu woor weeru koor dafa farataal ci jullit ñi ñu woor weeru koor moo xam adaan fi xaqi ذوي الأعذار وقضاء في حق ذوي الأعذار الذين يستطيعون القضاء في أيام أخرى cheikh mu ne yàlla subhanahu wa taala dafa farataal koor ci jullit ñëpp moo xam dañ koy joxe ci weeru koor wa ci ñi nga xamante ne ni amuñu benn ngànt wala dañ koy fay ci bu koor ga jeexee ci ñi nga xamante ne dañoo am ngànt taman kaa fay ci yeneen bis bu koor gi jeexee te am na ñoo xamante ne ni mënuñu koo woor ca weeru koor ga mënuñu ko fay tamit bu koor ga jeexee te mooy ñetteelu kuréel gi naam te lii di al ada te mooy joxe ca weeru koor mooy nit ki li nga xam ne da koy def ca waxtu wa mooy jaamu yàlla yi nga xam ne da koy def ca waxtu wa moom la ñuy wax ci arab al ada comme weeru koor nit ki joxe ko ca weeru koor wa ca commencement ba weeroo jeex loolu mooy al ada mooy joxe ko ca waxtu waaye fay buñ ko waxee mooy nit ki loo xam ne da koy joxe ca bu waxtu wa génnee comme nit ki ni muy joxe waxtu julli ca waxtu wa bu ak ni mu koy fayee ca bu waxtu wa génnee bu fekkee da koy fay cheikh mu ne wa hunaka sinfun thalith la yastati'una siyam adaan wala qadaan kalkabir alharim walmarid alladi la yurja bur'uhu cheikh bi mu ne am na ci kuréel goo xamante ne ñetteeru kuréel goo xamante ne ni ñoom mënuñoo fay joxe ko ca waxtu wa waaye mënuñoo fay tamit bu waxtu wa jeexee li nga xamante ne moom mooy koor comme koo xamante ne ni magal na ci ay at dem na ba màggat ci ay at amatul kàttan ngir woor bu boobaa kooku mënul woor ca weeru koor waaye mënu koo fay tamit bu koor ga jeexee ak kii nga xamante ne ni feebar na feebar boo xamante ne nii amuñu yaakaar ci ak wéram te mooy comme ñi nga xamante ne nii am nañ feebar yoo xamante ne nii ay feebar yu diire la yu yàgg yoo xamante ne taxoon ak ñoom am nañ ba am yaakaar ne wala ab docteur bu wóor wax na ne seen feebar bi kan mënul wér te mënul ànd ak woor tamit feebar boobu mënul wér lu dul su neexee yàlla subhanahu wa taala mu yëkkati ko waaye li ëpp ci njort mooy ne feebar boobu noonu du wér day ànd ak moom ba keroog muy génn àdduna amuñu yaakaar ci ak wéram ak ki nga xamante ne ni magal na c'est-à-dire àgg na ci âge boo xamante ne ni âge bu magal la ba nga xamante ne ni mënul woor wala dem na ba nga xamante ne ni xàmmeetul waxtu yi dem na sax ba du ràññee wan waxtoo jot ak wan waxtu moo jotul boobaa kooku mënul woor day leel miskin ñaar ñëpp dañuy leel miskin ak ki feebar ak ki magal dañuy leel miskin parce que mënuñoo woor joxe ko ca waxtu wa mënuñoo fay tamit ci bu koor ga jeex ca bu waxtu wa génne cheikh bi nee na ñooñu yàlla subhanahu wa taala woyofal def na ak woyofal ci ñoom yàlla subhanahu wa taala waral na ci ñoom leneen lu dul koor te mooy leel miskin te mooy chaque jour ñu génn muddu leel miskin te comme niñ ko waxe woon mooy bés bu nekk kilo ak xaaj bu dee ceeb la moo ëpp fa ñu dunde bu ko neexee sax mu xool bés yi nga xamante ne nii moom la am ci weer wi yépp bu ko neexee mu génn ko ci première bis bi comme ça bu dee weer la dina nekk ñeent fukki kilo ak juróom bu fekkee bés bu nekk kilo ak xaaj la bu ko neexee mu génn ko ci commencement koor bu ko neexee bés bu nekk mu tànn génne li nga xam ne moom mooy kilo ak xaaj cheikh mu ne yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran laa yukallifu allahu nafsan illa wusaha yàlla nee na teguma benn bakkan lu dul la nga xamante ne ni moom la attan moom la man kon lislaam diinay woyofal la du diinay taral
lislaam lépp loo xamante ne tar na ci yow teggil na la ko indil la leneen loo xam ne moo méngoog sa xaala ba nga nekk. mu ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran tamit wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. ñi nga xamante ne nii mënuñoo woor koor gi jafe na ci ñoom ngir ñu joxe ko, moo xam joxe ko ca waxtu wala fay ko ginnaaw koor ga, ñooñu li leen war moom mooy fidya te mooy leel miskin. qaala ibnu abbas radiyallahu anhu huwa shaykhu alkabir walmara alkabira la yastatiaani an yasuuma fa yut'ima makaana kulli yawmin miskinan rawahu albuxaari. abdullah ibnu abbas mu firi li nga xam ne moom mooy aaya bi yàlla subhanahu wa taala wax ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taamu miskin. abdullah ibnu abbas yàlla ko yàlla gërëm ak waajuram nekkoon kàngam ci wàllu tafsir, yàlla subhanahu wa taala sol ko tafsiru alquran ak xam-xam alquran. mu ne yàlla li mu nemm ci aaya boobu mooy koo xam ne màggat moo xamante ne nii magal na ci ay at, ak ku jigéen koo xamante ne nii magal na jigéen koo xamante ne nii magal na jigéen ñoo xam ne magal nañ ci ay at, ñoo xamante ne nii dem nañ ba mënuñoo woor ca waxtu wa, waaye tamit mënuñu ko fay bu koor ga jeexee. mu ne mënuñoo woor, nee na ñooñu li leen war mooy ñu leel bés bu nekk miskin. xadis boobu al imaam al buxaari génn na ko. wal maridu alladi la yurja buruhu min maradihi fi xukmi al kabir. ki nga xamante ne nii feebar na feebar boo xamante ne nii yaakaar nañ ne dootu ca wér ba mënul woor, mënu ko fay bu koor ga jeexee tamit, kooku tamit atteeb ku magal ci ay at la. kooku tamit day leel bés bu nekk miskin. naam, day leel bés bu nekk nisfu saa, te nisfu saa comme niñ ko waxoon sànq mooy kilo ak liibar, su fekkee boole na ko la muy génne ak mbir yi nga xamante ne mooy ànd ak togg ko, bu boobaa moo gënati, wala mu togg ko aw ñam ba pare boole ko la muy àndal, moo xam jën la moo xam yàpp la ak lu mu ci li ñu lekk, mu daal koy séddale ci miskin. bu boobaa loolu mooy nekk li nga xamante ne ni moom moo gën. defar ñam yi ba mu sell, togg ko ba mu miskin yi soxla ko mu jox leen ko, moo gën mu leen koy jox li nga xam ne mooy ceeb boo xamante ne toggaguñ ko. su ko préparé togg ko boole ko la muy àndal lépp jox leen ko, jox ko miskin yi ak ña ko soxla, loolu moo nekk li nga xamante ne nii moom moo gën. te moo xam da leen koy jox ci waxtu ndogu wala waxtu xëdd, loolu mën naa nekk ndogu, mën naa nekk li nga xam ne moom mooy xëdd. cheikh mu ne wa amma man aftara li udrin yazulu kal musafir wal maridi maradan yurja zawalu wal xaamilu wal murdi ida xaafata ala anfusihima aw ala waladayhima wal xaaidu wan nufasa fa inna kullan min haula yataxattamu alayhi alqada bi an yasuuma min ayaamin uxar بعدد الأيام التي أفطرها. قال تعالى ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. cheikh mu ne waaye ñi nga xamante ne nii dañoo doog ngir ngànt, nee na ngànt loolu bés bu yëkkati ko dañoo war a fay bis yi nga xamante ne ni amee na ko, comme ku tukki woon daal di ñibbisi, ak ki feebaroon daal di wér, ak ki nga xamante ne dafa ëmboon yàlla muccal ko may ko bakkanam, ak ki nga xam mu daal di wasin, ak ki nga xamante ne da doon nàmpal. nee na ñooñu bu fekkee dañoo ragal la nga xam ne moom mooy nàmpal ga wala ëmb ga lor leen, wala mu lor seen doom ja nga xamante ne nii moom la ëmb, wala doom ja nga xam ne moom lay nàmpal. nee na ak ki nga xamante ne nii dafa gis réglam, gis deretu mbaaxam, ak ki nga xamante ne dafa gis deretu ku wasin. nee na ñooñu ñëpp li leen war mooy fay bor ya nga xamante ne nii dog nañu ko ca bu ngànt la yëkkati ko, te mooy bu koor ga jeexee seen ngànt yëkkatiku, li leen war moom mooy fay. leen war mooy fay bés yi nga xamante ne amee nañ ko ca koor ga ca yeneen i bés bu koor ga jeexee. te yàlla moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne wa man kaana maridan, képp koo xamante ne ni feebar moo tax nga dog wala tukki moo tax nga dog, nee na nga fay ci yeneen i bés yoo xamante ne nii bu koor gi jeexee la ngànt la yëkkatiku. cheikh mu ne wa fitru al maridi alladi yadurruhu sawm. nee na ki nga xamante ne nii dafa feebar daal di dog, feebar boo xamante ne nii feebar bu metti la moo ko tax a dog, ak ki nga xam ne tukki na tukki boo xamante ne nii dagan na ci moom wàññi julli, parce que nekkul tukki yëpp la ñu war a doge koor, waaye il faut nga tukki lu toll rek 80 kilomètres, mooy tukki boo xamante ne nii ci la lislaam di daganal ci yow nga wàññi julli yi nga xam ne danga ko doon julli ñeenti rakka nga julli ko ñaari rakka. ci la lay daganale tamit boole, nga xam ne bu la neexee nga boole jullik timis ak gée, bu la neexee tamit nga boole jullik tàkkusaan ak
li nga xam ne moom mooy zuhr tamit tisbaar ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci seen àq ñooñu ne fa ndaxte yàlla subhanahu wa taala wax na ci seen àq ñooñu ne fa iddatun min ayaamin uxar ñooñu day nañu dog waaye nañu ko fay ci yeneeni bis nañu fay bis yi nga xamante ni dog nañu ko ci yeneeni bis bu koor ga jeexee yàlla subhanahu wa taala wax ne yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra yàlla subhanahu wa taala nee na ak jàpp ndal de laa leen bëggal waaye bëggaluma leen ak jafeel bëggaluma leen ak taral kon lislaam diine yombal diine ju yomb la diine ju jàpp ndal la ak yombal moo ko tax a jóg waaye yombal koo xamante ni day dëppook sharia al islam moo ko teg wa nabi sallallahu alayhi wa sallam ma xuyyira bayna amrayni illa ixtaara aysarahuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànn loowu ko ñaari mbir lu dul dafa tànn bëgg na yomb kon lislaam ci yombal ci la sukkandiku lislaam du diine jafeel du diine taral maa lam yakun isman lu dul bu nekkul bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànn loowu ko ñaari mbir lu dul tànn na ba ca gën a jàppandi ba ca gën a yomb feek nekkul li nga xamante ne ni moom mooy bàkkaar wa fi saxiixayni laysa min al birri assiyaamu fi safar ci saxiix imaamul buxaari wal imaamul muslim te mooy ñaari téere yi gën a wér bu alquran weesoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day bokkul ci ak mbaax wala bokkul ci ak topp nit ki di woor ci li nga xamante ne moom mooy ak tukki kon li nekk sunna mooy nit ki bu feebaree feebar boo xamante ne da koy lor feebar boo xamante ne nii da koy gaañ ak ki nga xam ne dafa tukki li ne sunna ci ñoom mooy ñu dog ci weeru koor bu ñu tukkee wala ñu feebar ba bu koor ga jeexee ñu daal di fay bés yi nga xamante ni am nañ ko wa in saama al musaafiru aw al maridu alladi yashuqu alayhi sawm saxa sawmuhuma maa al karaha kii nga xamante ne nii dafa tukki daal di woor wala ki nga xam ne dafa feebar boo xamante ne nii feebar bu tar la boo xamante ne nii da koy sonal bu ñu wooree seenu koor wér na waaye ànd ak ne sib nañ li nga xamante ne nii def nañ ko li gën mooy ñu jël woyofal ki leen yàlla subhanahu wa taala teg ci ñoom ndaxte yàlla moo teg ci ñoom woyofal te yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg woyofal yi nga xam ne teg na ko ci jaamam yi ñu koy jëfe yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ñuy jëfe li nga xamante ne moom mooy woyofal yi nga xam ne teg na ko ci jaamam yi cheikh mu ne wa amma al xaaidu wan nufasa jigéeni mbërëg ak jigéen ji nga xamante dafa gis dereetu wasin nee na fa yaxrumu fi xaqihima sawmu xaal al xaydi wan nifaas wala yaxsax ki nga xam ne dafa gis dereeti mbërëg ak ki nga xam ne dafa gis dereeti wasin ñooñu dafa xaraam ci seen àq ñuy woor kon daganul ci jigéen ku gis réglam ak lu mën di am muy woor xaraam na ci moom woor xaraam na ci moom julli xaraam na ci moom muy jàng alxuraan wala mu koy téye ndaxte ñoom lii di ak jaamu yàlla waru leen ca waxtu woowu noonu ndax am nañ ngànt naam ñooñu dafa xaraam ñuy woor naam daganul ñuy joxe li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla googu noonu mu ngi mel ni koo xamante ne nii ku am sobe rek dem na day julli boobu kooku dafa xaraam wala ku am sobe dem na day wër kaaba gi di tawaaf kooku dafa xaraam ci moom yenn borom xam-xam yi sax nee na ku def loolu tay ko comme jigéen koo xam ne gis na mbaaxam wala koo xamante ne gis na dereti wasin mu tay ko dem di def ak jaamu yàlla di julli wala muy woor ba pare tay ko wala mu dem di wër kaaba gi wala mu dem di julli yenn borom xam ne dem nañ ba ne bu fekkee moo ko tay di ko def nee na loolu mën na koo génne ci lislaam parce que loolu mi ngi nekk saboote li nga xam ne moom mooy diine ak di ñaawal lislaam cheikh mu ne wal murdiu wal xaamilu yajibu alayhima qadaau ma aftarata min ayaamin uxar ki nga xamante ne da doon nàmpal ci weeru koor ga dog ngir ragala lor boppam wala ragala lor xale bi mi nàmpal wala ki nga xam dafa ëmb ragal naa lor boppam wala ragal naa lor xale bi mu ëmb nee na ñooñu li leen war mooy ñu fay bis yi nga xamante ne nii dog nañ ko ca weeru koor wa cheikh mu ne wa yajibu maa alqada ala man aftarat lil xawf ala waladihima itaamu miskin an kulli yawmin aftarathu ki nga xamante ne day nàmpal daal di dog ca weeru koor ga waaye la tax mu dog mooy dafa ragala lor xale bi nga xamante moom lay nàmpal bu boobaa kooku war naa fay ba pare di leel miskin war naa ñaar yi moo ko war mooy leel ak fay war naa fay bis yi nga xamante ne ni amee na ko ci koor ga waaye ba pare di leel li nga xamante ne ni moom mooy bés bu nekk miskin naam mu ne qaala al-allaama ibnu al-qayyim rahimahullah aftaa ibnu abbas wa gayruhu min alsaxaaba fi alxaamil walmurdic ida xaafata ala waladayhima an tuftira wa tutcima an kulli yawmin miskina mu ne ibnu al-qayyim mu ne abdullahi ibnu abbas yàlla na ko yàlla gërëm dafa fatwaane kii nga xam ne dafa ëmb wala muy nàmpal su fekkee dañoo ragal a lor seeni doom mooy dañuy dog ci weeru koor waaye dañuy leel bés bu nekk miskin ba pare fay naam iqaamatan lil itaam maqaama siyaam
ndaxte leel boobu ñuy leel li ko waral mooy dafa mooy leen di remplacer mooy nekk comme koor ci bis boobu noonu mooy nekk comme koor ci bis boobu noonu mooy dinañ am li nga xam ne moom mooy yoolu koor bis yooyu nga xam ne dog nañu ko ba pare dañoo war a fay tamit li nga xamante ne ni fay nañu ko waaye dañuy neenal leel boobu noonu mooy taxawaayu wooru bis boobu noonu ba pare dañuy fay kon li leen ki nga xam ne day nàmpal ak ki nga xamante ne nii dafa ëmb bu fekkee li tax ñu dog mooy ragalal lor seeni doom kon dañuy fay ba pare di leel bis bu nekk miskin waaw waaye bu fekkee ragalu ñoo lor li nga xam ne moom mooy seen doom waaye ñoom ñoo dog noonu ngir seen bopp bu boobaa leen war rek moom mooy fay masala bi dafa am wuute ci diggante borom xam-xam yi am na borom xam-xam yoo xamante ne ñoo xam ne fay rek moo leen war leel waru leen waaye allahu alam li wér mooy li cheikh bi indi fii moo gën a am ak dal xel mooy leel ak fay ci bu fekkee dafa ragal lor doomam kon xam naa dañuy taxawandi foofu ba ëllëg insha allahu taala ñu mottali bunt bi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in